Match baangi ni dooro commencé parce que match bi pa dañ won ndax redivision la wala lu tegat ñepp xam nañ ñu ngi ni match baangi ni dooro commencé ni acc ñu laj karama borom jinné ñu xol lan lay gënna wa tay inna nasalam né ko niko sey defé ni ah respect mon pays je te respecte mon pays non la ngey wax ah ngeen ba na ci laté na ngeen am ok après ma soxla wax bu dit le roi du ballon caramba le roi du ballon suma wa sénégal contane le coupe ñew sénégal man suma contane sama xol sédd Macky Sall xam sama gëdd ñom ñep ñu xam sama gëdd Macky Sall dina fani sama na ko nak sama lamb ñu mom lañ ci bëgg yaay dégg match baay ni ngeen ngi koy gis commencé abou amagul sax 0 seconde amagul 0 seconde match bi amagul sax 0 seconde gis ngeen ko han dëgg ko ziaré na ci carton yalla dañu yalla moy ñu jël ñun ma ñu dara yalla rek mo man la yalla bi nga xamanteni tay mo man yalla ñu yalla may ndam ndam lu reuy ci carton yalla inshallah dëgg ko ziaré gi yeen match yeen dëgg ko def vidéo par vidéo lañ koy def vidéo par vidéo lañ koy def ñun ñaan yalla yalla may ñu gën instant bi amagul dara amagul parce que dafa am ño xam ay dou kat lañ boy dou da ngay téla dou bala match bi commencé mu ngi ni tay duma ni ñaari bi duma ni ñetti bi duma ni benn bi tay xam nga moma ñor xam nga luma ñor tay duma wax benn bi duma wax ñaari bi duma ni ñetti bi xam nga luma ñor tay victoire vert tubaab xamul football bu rafet bal bi ci kan la xam tay nuñ def ba gagner nañ fexé ñu def nonu ba gagner ñu xol nuñ jaayante tek suñu bakken bi kam ni ko karamba tege adiyé serigne fallou ba coupe bi mëna ñew fi sénégal le messi ta dañ koy def ci carton yalla jërëjëf yalla suñu borom jërëjëf yalla suñu borom jaarama serigne fallou jërëjëf yalla suñu borom jaarama serigne fallou amna vidéo mu duggal légui sant duggal na avant match bi ni néna la suma gisé 21 personnes ko publié waxna len ko suma gisé 21 personnes ko publié match bi ma koy gagné gis ngeen ko ñepp dañoo tiit ta match bi commencé wol gis ngeen ñom da leen tiital man ci lay fokk man karamba le messi taruma ñoo la xat ci match bi légui mourodi ngeen match bi ni avec la couverture en couloir, Sierre, le classiste des Sierre qui revient, qui s'est vraiment un combat très travaillé, qui va essayer de frapper, mais encore une fois, le ballon était. Il y a 0-0. La frappe tirée par la contre-envoyée. Qu'est-ce qu'il y a encore 0-0. Yow serigne baño baño bobu non don xulo man na man xamo dara xolo match bis ba 0-0 la yow baño baño bi xol ko duma saga nak parce que
luma gëna saga mu gëna gaaw mais luma saga gaaw bi bi la xëccu dama ko duggal lé gis ngeen ko l'équipe du Sénégal 23 minutes 27 secondes waaw équipe B mom la xëccu pour duggal ñuko équipe B seen sérigneem ñep ñi ngi def luñu nak pour duggal ko Sénégal Sénégal ñu wara japp pour ñu duggal bal bi ñom defu ñu dara buñu mëne ñu téy seen loxo ma katte mbay bal bi ci tax yi man le Messi dans wax al wa mais borom dimé ñun légui penalty biñu gis légui mu jall ñu annulé ko lool lu mu démé non moy bénn bi ñu mëne mom lañuy xëccu parce que fu mu bonni bal bi dafa fété wul fét bal bi wara dugg dafa fété wul fét équipe B mom lay xëccu équipe B dafa xëccu équipe B mu ngi xëccu mais match tay bi dafa bari mystique tay match tay bi dafa bari mystique tay bak Serigne Fallou Mbacke match bu bari mystique mo nekk ni match tay bi équipe biñu dajé dañoo bari mystique dañu bari mystique bal bi ñuy xëccu fu mu bonné dafa yaqku mais duñ bayyi xamal na duñ bayyi li leen tek bakken da di Serigne Fallou dañuy dem jaayante xol duñ mëna def ba mëna def bal bi ci gaay far force dañ koy def ci kaddu bi yalla dañuy jaayante mënu ñu nak mais yalla mën nako dañuy jaayante pour Sénégal mu am ndax ci kaddu bi yalla légui sans sa karamba légui mo sétan football mais numéro 6 bi lu téy téng jom mo ko yobbo mais dañ ko jëm ci match bi li match mo bari mystique bak Serigne Fallou Mbacke ben bal kessé dama koy duggal tay bu né ben bal kessé mat gër rek baaj amon leneen dé fi yaa fi né gis ngeen xol waaw luma xat xat da koy jëli gis ngeen ko ñepp tiit nañ ma ngi ñew bu ko tori jom la déme jom ana sarahi ana sarahi mat lay sarah lay laaj Il y a un peu de temps. Néga Serigne suma nga nek di moy yoko lu ne nga wax ko match Sénégal bi tay ya ko tardel parce que da nga ni match bi tay yow lo wax sa nga ni match bi 2-1 la nga ni Serigne nga yox nga nek nga ni match bi 2-1 la tay suba lu ne wax nga ko Sénégal mi tan nak bi amul dara amul tok na dama tok yow Serigne nga ya nek yow néga Sénégal ya ci man ci bal man karamba ma taxaw man la man may lor wadi balo setan na le premier mi temps ba match bi yeex bi amoko non deuguma dama rek deuguma tay suba nak ma wo nga yuxu xanju dama lay won ni man sama dom bi gëna ndaw mo la man yow yow waxa sa tour wa yow deg la waxa no tudd no tudd no tudd no dodo no way ni ni ko man wow ah so bëgge ma jangal la football xol man noble la gis nga mané xol gis nga est ça mesdames et messieurs non man noble la man ma len man ci bal ma len da xaf football tay match Sénégal bi ya ko tardé parce que ya ma mëno suba di yow ya ma mëno ya tag yow ya tardé match Sénégal bi ya ko tardé match Sénégal bi yo ya tardé ma Sénégal parce que ya ma merlo xol premier match ngi ni ñu mi-temps bi amul non dama non xamana la bëgg dama bëgg xamana la bëgg dama bëgg su may defati loye setan may def ku ko ci gis nga nopi tanena la yow comme Serigne 3h10 tay na la wo 3h10 fu mu jotté dina la wo bu dé am nga xam xam 3h10 fum jotté na la man Serigne 3h10 la sét ak yow tay dina la sonde xol ndax am nga xam xam wala amo xam xam 3h10 la lay wo téléphone tay nang ko sooralé tay nang ko sooralé
bu dé jala nga yor parce que sans ko dama dégg ngéné ma dañ may envoyer jàng xol bu ay jàng sëriñ yi yor jàng amuñu xam xam sëriñ bo gis mu yor jàng amuñu xam xam man karamba ma ko wax le merci sëriñ bo gis mu lay gënal ay jàng ban Allah di fallu amuñu xam xam man jàng xamaluma ci xam jàng tu taxaw defar soy tour ba jàng pour lepp genn mais jàng yo dem fër ñu may lako wala nga jënd ko naan dama la yonne jàng lolu xam xam man ay dinala sax bu ci ay jàng lay jégatal ni yo xamanteni bo ci jégatal buy dem sax do ko yëk yeen ay jàng saxu ngeen yor jàng xulor lañuy japp bac la def ci mbous mais jàng min gën dank fu nga bac fuka batti la do ko defati de dama la bëgg jàngal xam xam mi tan nañ sétan na la ya tardel ma ci sénégal yépp sénégal yi yow la ndol xaar parce que man damay def yépp dañ koy sétan yow ya tardel ma ci sénégal bi parce que ya ne ma xamo dara wa da ngay déglu parce que yow ya ne ma xamo dara ya ngay déglu may na la premier mi tan bi defo dara hein sétan mel ko mu ngi xaar xaar may na la premier mi tan defo dara ñu jëli deuxième mi tan bi ñu xol ko nañ jëli deuxième mi tan bi ñu xol ko mo won la ni waxuma dakar xaju serigne ñep ay baaje len sen baye ge ni man te dina la won ni man may sen bay le 5 damay dugg dakar bepp serigne ak no man ni mel ya xam xet bo man ti don dama la fi man nek fekk ma fa bo fa inde tiaye ñor ngay yobbu le merci may la ko fit ben may la ko fit mala la ko ko ay dinne xamala lay bañ tay li ngay ni di nga karamba def dara ngay ni karamba xamul dara legi matu baangi ni premier meta jallna do len def dara ba sen fall do def dara kama xamal la diko solar la xam su wotay bi nga dama tek dile deglu bo ba legi yaay won ci digante lay alu yuxula ta do def dara ala bi bi nga waxon dang koy dug ali bi bo manu da ngay ni setan sen bay karamba le mes mu kat nday bali ci kan yi baye ni ni tay dugg Dakar le 5 voilà sama telephone baye xam ñep barki bi lañ may doy li may def sax yaang may tardel barki Seigne Fallou Mbake sama telephone bi mu ngi xaar ñep match bi lañ may doy del film appel jël appel filmé ma sa telephone nombre de pénalty obtenu puis retiré, il y a 2-0 pour le CDR. Il y a pas mal de discussions notamment sur le premier pénalty qui était sifflé à la 30e minute. Dans le football. Contre le gardien Hervé Kofi et aussi. Sang dang ma wo nam man ay noy origin xol appel ñep mu may tar xol match bi xol ñep match bi lañ may doy ñep xol appel ñep match bi lañ may doy xol dama koy couper kenen dina mo dawat legi dama bëgg nga xam kan moy karamba ay danso ali ko karamba ci muso nan lo sa ko bama wala ma sa ko bama basiru ba ko bama ci gi danso ali ko karamba ci wo ci ko ndaro muso ko ndaro ya fanjuma nan lo sa ko bama ci gi wala ma sa ko bama ci gi basiru ba ma ko bama ci gi danso ali ko karamba Simbo tara wala karamba legi sans karamba pour moi c'est une sortie qui on a sama telephone ni ngi xat ak ay appel ñep match bi lañ may doye serigne doon wote ni karamba xamul dara ñom la doon sétan ndax nañ def dara pour sénégal ñu xam ñen ñoy serigne lancé vos 30 secondes sont yo gonal da xare mais xam xam kay kay da doon sama talibé ma jangal la xam xam kay nga doon sama talibé ma jangal la xam xam tay match tay bi yeen ko tardé gis nga appel yaay xal ñep luñ may doye match bi rek il a peut-être mal jugé tay mot sénégal bi ya ba tabel man sall ki mo tabel mat tay bi tay bi mati toy bi waro na fek ma tagol ci bo yag serigne bi mo tabel mat bi parce que néna ma xamo dara mo ngi ni genné sa kanam premier mi temps deglu na la defo dara genné sa kanam sénégal sétal la aduna Macky Sall ki mo ne xawma dara tay mo tardel match bi gis ngeen ko mo ngi ni genné sa kanam xam nga do genn sa karam yow di nga nek yof way yof jugge yof ñew di faju fi ndak di faju fi ci karamba xol appel ya ngi ni manuma wuy ken xol genn sa karam man sama karam ngi ni genn sa karam sama karam ngi ni genn sa karam serigne nga am nga xam genn sa karam tay sa ben jinne bu yeungale rek mat lek de jew la tay
3h10 da lay wo téléphone tay né nga yow xam xam nga yow té dama wo da nga wo ma mélanger di mer té jottaw na yow dara dalay won ni man diko sula ma yow fi nga ñëw bay sét ci la yéggé rek katam tay sa jinné tay katam tay man ci tok wala né may sen ba yeen ñëpp merci. Je suis venu à la maison. Bu sa kanam bi génné do nga ko démé bu ngeen ni sëriñ buy ruux xola mu ma yaqal sama appel sax xola néna sëriñ la néna sëriñ la mu ngi Dakar sa kanam na génné kanam bi bu ma la ko feut do to ko defati génné kanam bi xola yow da gëna braga nga yow yow nga da sala mañ bu reë rek nek Dakar bi dul lek Dakar geene nek di dul di nax ni ni lek nday sen xaar bu len fekke Dakar na doxan sen nday yeen ñep ben par ben de ko le balon so taxawé ni karamba yaa suñu bari ma dekk nday bal di ci karay legi legi sa sa karamba le merci man bu ko ma di mer yow dal bu len topato doxal sa do yow dal ngala patelé té dox sa do non non pou len may beus lo xon sa do la tourou fenk do yeng dal day mari tay Comme toi, l'équipe B est mon humiliste, l'équipe B est mon humiliste. Ben bal la gaye de Khatio, comme toi, l'équipe Khatio, ben bal. Bal bini Khatio, ni, n'y a ni à la dure caramba, ni de Kodougal, légui. Dites n'a pas l'une de bien, ni de Kodougal. Mais comme toi, l'équipe, bon, disait Massim, vous dites, c'est beau, légui. Si vous voulez, essayez de vous faire, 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 essayez de vous Garamba amul lenen xëjo baangi nonu sama gaay biye garamba baangi ni amul lenen wa Dakar yaangi oté serigne Dakar yi nami nan 2-1 garamba duggu na ci biir jël na biiroom xol ma bu fekké man nga nek nañ ko dem xoli ak ligéeyam man la gëwël bi daan sama adi man la gëwël bi borom jinné man man ni man bibi duggu na amul lenen fi ya fi ne barke serigne bamba khadim rasoul fi rek bac ami xam tak wax de bac e metti e d'accord kuma hay bokkali taala jeme ñu ko li setan na le premier meta amuñu fi amuñu dara ko dul dara ñu tak fi tali bu lay jalle Macky Sall day wax serigne yoy ne metti football bi ñoo ko tardel premier meta ñu lañu duggal senegal 2-2 ne karama xamul dara dañuy dul xamul lan danso xaliko lay wallahi taala sayidina mohammed tay la gina tay di tay lo sayidina la gina xamni man tay tay barki salatul fadir ak serigne fallu bima yakar bi ni tay la gina xamni man li sama mam fi baye deug la ni dañu xam dara le mec morom xam ni tous ki moy karama morom ki neye def nga ko video Merci. Content nga wala content no? Content na. Senegal nañu wax yeen serigne yi may merlo ñu bayiko. Al wulé. Ba bëgg ñu wax yeen serigne yi may merlo. Première mi-temps bi déglu na leen té filmé na leen na leen duggal site bi ñëpp di lay xam leen. Billahi. Amul leneen. Le Messi car. Le mescal deuxième bi la wax deuxième bi lañ bëgg deuxième bi lañ bëgg gaay deuxième bi
deuxième bi gagné gundé car gagné gundé deuxième bi awon fraga alors ça va wow mam bi demone keur jobbo ñewna sama mama ngé sama mam bi demone keur ñobbo ñewna gis ni bima xandalé nday légué kan ni bi katam lay ci kay ben la mo tax ñu daw di ñew mari ko do la légué bi non yow la doon ci bi légué yow la ma ci bi non da nga daw di ñew kar concentré way wala demal concentré demal gay ñu may dakh ha wa demal concentré demal demal ñu mëna dougala wa dougala demal gay demal demal légui madam demal madam pour ngeen lan ñu dougalat deuxième bi buma dougalé deuxième bi loolu may jox Macky Sall mo la wara jox Macky Sall mo la wara jox mom mo la wara xam na té bu ko suma dougalé deuxième bi lan la wa Sénégal di defal man tok di wax rek lañ man Sénégal buma dougalé deuxième bi Macky Sall lu ma wax wi ay ka billahi telephone baay xam ñepp ngi wote bak seigne fall xola demba moy wote dak ak demba ngani premier mi-temps bi da may serigne mo merlo dama leena filmer def ko vidéo dina ko duggal lan la Macky Sall li wax ci ñooñu barki serigne fall lima lay wax ni dama koy filmer lepp lay filmer en direct serigne ron fen ñu le premier mi-temps dañuy assuré duggal nangam yaay deug premier mi-temps defuñu dara man len defu len dara def ko en vidéo ñepp di ko sétan nako duggal aduna ñoko may jeureujeufé yalla suñu borom jeureujeufé yalla suñu borom jeureujeufé yalla suñu borom jaarama serigne fallu mbacké bu yoron 5 millions may mako waxal billahi su ko yoron 5 millions may lako foy woté ni foy woté dakar lay woté dakar ngay woté contane ko sax baye ba sétan vidéo yi may def en direct nga ko soko contane gisé ci match bi la koy defé ni match baye daw limay def yépp Barke Serigne Fallou Mbacké di nga contane légui néna bu yoron 5 millions may mako day na ma nga ñu doli benen na ñu ko agaluguma jëndal leen ma li ci digg bi ma ki ko bala ñu gaayé dugal bal bi agaluguma dugal nañu bal ayu ta bal bi ñu dugal li du dara ayu Barke Serigne Fallou li du dara bu mu leen met wallahi talla ik bu ma dugal ma dugal la man karamba mako wala messi de jinné cheikh mo solo Dans ce costard. Ouais, vous
Moussara. Gaay jëw na 3 match am benn bi ne la wax 3 match 9 bi Macky Sall Sénégal 3 match la ligué bu 9 bi né na len vidéo bi suma gissé 21 personnes ko publier jërëjëf yalla suñu borom jërëjëf yalla suñu borom jërëjëf yalla suñu borom jaarama Serigne Fallou jaarama Serigne Fallou mo xoti tan yi jiddu 1983 diglé 21 bousu ndox match bi don 3-1 2-1 égal 3 kon 21 ya ngo gaay ba ci kanam bi ñaata lool match bi passé ñaata lool 3 bi ñaata la 3 ya borom 3 0 3 juddou ané 83 billahi wallahi say 3 ay wal amul ay boris bi nga nan ma yéne digir mom lañ soxla tay wala deux sa ñun ko leen bëgg dañ na bëgg ñu golli 4ème bi bu la nexé dé bu la nexé dañ na bëgg ñu golli 4ème bi 3 ñu dér doyna gaay ñu né Messi gaay ñu ne Messi bi doyna lay wallahi taala amul leneen waja allo waaw man la ta grand frère mo lay ba contane nga wala contano contane nga wala contano barke serigne ko mo koy dama contane dafa amé serigne ron wax dakar mo dou lo len ñom ñep serigne ron wax dakar ñom ñep dama leena dou lo ba paré filmé len ñen ñi ñimawuñu gënë sen kanam nako publier en direct ñep sétane ko billahi dama koy publier ñep sétane ko en direct billahi fum tolni sama téléphone baangi xar billahi mako le Messi Karamba dinew fa dinew Bemba Karamba billahi Bar Serigne Fallou Merci Karamba Karamba Bar Serigne Fallou Contane ngène rek Contane ngène Contane ngène Karamba bu ñu la Karamba ya nga am jamm Karamba Billahi wallahi taala Merci Karamba Merci Karamba Merci Karamba jërëjëf Karamba Ñoo fi la lo Karamba Ñoo fi la lo Ñoo fi la dikoy leb mo genn bi rek bac amul leneen bajo sen bay ñew na waaw
bayyi xamal na duñ bayyi li leen teg bakken dal di Serigne Fall dañuy dem jaayante xool nuñ mën a def ba mën a def bal bi si gars yi far fos dañ koy def si kàttu bi yàlla dañuy jaayante mënuñu nag mais yàlla mën na ko dañuy jaayante pour Sénégal mu am ndam si kàttu bi yàlla léegi sax sa karamba dama am mer amal moo dama mer ah dama xëy am ay Serigne dama leen a filmé dama ko def en direct filmé leen Dakar dañ maa woo ñu dama yow xamoo dara match bi tey première mi-temps man damay dugal 2-1 àdduna maa ci man ma ne yow da ngay dugg xamoo dara comme dugal nga salaamal ñu dama wax première mi-temps dama liggéey dama lay déglu ma déglu première mi-temps amul dara ma jël sama téléphone koo ko appel vidéo di ko filmé mu filmé ma jël ko en direct ma ne ko première mi-temps jàll na dara amul parce que ñii nekk Sall dañ la war a jëli ñoom maanaam ñoom ñooy xañ Sénégal ak seen naa ko xam ne dañuy bëgg woo xam-xam te amuñu ko. Sar coupe pour ah waaw may ñeu auto bi xaarama talaato bi legui ñu dem allo talaato bi Thank you.
Matou a liga em Nipi.
Thank you.
Thank you.
ñaxna li nekk ci bi mbolo karamba moko waral karamba tanso anin ko borom jinne mo ngi suñu ginnaw tay limu liggé dafa leer lo xamantene amul revision dama déggone nga ñu naan Matibé pa da amone revision mais Matibé amul lolu ay heure lañ koy def di door suñu statut ñepp di gis après affaire bu duggé ñepp dañ am lu leer da karamba mi nga xamantene moy baye jinne di le messi de jinne mom mi nga xamne dafa jël leppam def ko ci Sénégal laaj ñuko xaaliss laajul xaaliss laajul leen dara da fay dimbali rewam nga xamne mom ci rewam la bok li kan moko man ñuko man bari wul yi nga xamne jël alalam di ko def ci rewmi di liggéeyal ngir Sénégal te yalla tax koku kenn la moy kan moy karamba da so aniko borom jinne mom mo waral li chum Thank you.
Thank you.